asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla dooli dal dooli wér dooli tawféex dooli naataange si réew mi ginnaaw bu ñu toogee ab diir déggu leen ñu xam naa sax yéen ñoo gis mais déggu leen ñu ndax démb rek def naa seetaan ngeen ñu si 4 avril bi kon gëj leen ñu gis mais gëj nañ déggante ñuy rafetlu nag 4 avril boobu ndax dëgg-dëgg day li ñu si gën a marqué mooy communion bi nga xam ne am na diggante nit ñi ak homme de tenue mais si biir homme de tenue seen biir dafa am communion bu am seen diggante kon nga xam ne réew mi li ma daan wax rek que ni jàmm rek a fi am jàmm fi xaj moom moo feeñaat tey nga xam ne li amoon seytaane mu bare woon doole rek mais ku nekk xam nga si ñoom que ni mënoo dem sans sa morom ndax ñu yor kaaraange gi ñi ñoo tax ñu ne fi bu ñu tëddee ba yàndoor aussi yàlla ak ñoom ñoo tax kon dañu war a joxante cër ku nekk xam ni sa morom moo la fi bàyyi ñoom it seen biir gis naa ni dëgg-dëgg day jaxasoo bu rafet amoon na démb mu diggante soldat seeg policier yeeg sapeur pompier yeeg ñëpp daal vraiment jaxasoo na loolu ñu rafetlu ko lool kon daal man dama gëm ni 4 avril bi am démb day ne mos fi am waaye ne néew na si yi fi daan am ndax daal boolewaat na nit ñi wan ne Sénégal benn bopp la kon loolu lu ñu war a rafetlu la li si topp seetaan nañ discours wala sax xëy na waxtaan bi président am démb ak ñenn si journaliste yi di wax ne nag vraiment njëriñ génn na si mais ki ñu si gën a marqué mooy Maïmouna Ndour Faye mu doxal démb rôle journaliste journaliste mag la de li mu def démb moom journaliste mooy xam nu muy fexee rek ba li mu soxla génn xoolul lu neex nit ki xoolul leneen moom dafa war a seet rek ni mu mën a def moo xam day naxante moom nu mu mën def rek ba li mu soxla génn mais bu ñu yaakaaree ni na gars yi daan def bu njëkk moo fi am ba léegi amatul de di raay gars yi ak kii wax leen neex ngir am dara ëllëg wala wut dara si ñoom ñu doxuñ si loolu de waaw li ñuy soxla sax mooy nga gësam leen ba li ñu yor génn te loolu mooy liggéey journaliste bi nga xam ne moom def na ko démb kon dañ koy war a reconnaître kon loolu la ñuy xaar si journaliste waaw ba noppi ñuy wax aussi que journaliste ak débat bu toll noonu soo ko invité mënoo ko yemloo si benn question ngay posé wala benn xaaj déedéet ndax l'appétit vient en mangeant si biir laaj yi ngay laaj yeneen question mën na see juttu te président moom dafa ñëwoon pour tontu pour leeral te jot amoon na temps amoon na démb ndax loolu taxul mu toog kon war nañ bàyyi journaliste aussi ku ne la nga soxla nga génne ko loolu du dara débat mënul la ñàkk waaw comme ñii ñoom bu ñu dara amuñu te dañ bëgg lépp leer bu ñu woowee journaliste tool nañ leen bàyyi journaliste may leen temps ñu poser seen question ba nit ñi mën si jariñu kon loolu lañ doon wax daal di rafetlu débat bi xam ne daal yu bari leer na si yoo xamante ni ñu mën nañ ko jariñoo beneen bi mooy dafa am benn amalgame bu ñu bëgg a def si li Diomaye wax que ni pour que nit ñi def pression si justice bi pour que ñu gaawal mbir yi wala lépp tege si yoon waaw loolu lu mën a nekk la xam nga li ñuy wax les magistrats yi sax la wala ñuy àtte si yoon loi yi ñuy àtte loi yi tax ñoom si dañuy tënku bay àtte député yi koy voté comme député yi am nañ pour
léeg-léeg ñu soññ leen sans pourtant nañu initié wu si li ñuy liggéey ñoom mais mën nañ leen soññ quand même député yi ñooy représentant peuple bi te la justice est rendue au nom du peuple kon peuple am na pour taxaw ne nañu lañ bat li fi jar njaar loolu mën a nekk la mi ngi mel ni tey jii rek yow Samba Ndiaye nga nagay faj waaw ñun la comme yaa woote nagay faj mais fajal nit ñi da nga am pour faj nit ñi loolu la Diomaye rappelé démb kenn dañu am pour lijjanti dossier yi kantaa nag Samba Ndiaye na muy faje ak ban waxtu lay faj ak yem jumtukaay lay utile loolu nag moo xam nu ñu toje bopp jën a xam waaye nag comme dafa war a woote faj dafa war a faj ñee aussi nañuy àttee ak la ñuy lañ bët ba rendre kii bi ñoom ñoo xam ne ñu koy doxale waaye nag dañu war a àtte loolu mooy bëri kon Diomaye foofu la waxee kon loolu baax na di fàttali keroog maa ngi koy wax assemblée nationale xam nga gis naa keroog bi gaa yi ñëwee waa bool bële ni woon d'accorduñ si loi boobu ñu waroon voté loi ñu war a voté pour mën a interpréter plutôt que la loi interprétative donc interprétation boobu noonu ñoom dañ ko bañoon mënoo bañ di mbir nag ba dem bay si biir nga ne nag da nañ ci dugal ay amendement nañ ko jéem a soppi déedéet mi ngi mel ni tey rek may togg sama suppu kànja nga ne bëggoo suppu kànja ma dem bay waaj a pare nga ñëw ne ma teg seet dolli tuuti tiir yow kay ko bëggoo suppu kànja dama toog fee rek noonu la demee kon comme ñoom la loi interprétative ànd yoon si loi bi comme nu ñoo dem ba si biir ñuy laajaat pour ñu amandé am ñu si yokk yu ñu si wàññi kon loolu lu mat a bàyyi xel la di wax ne daal vraiment démocratie lii la rek réew maa ngi dox nag réew mi moom na Sénégal yi rek gën ànd ak dal te xam ne ñii ma gis ndax Diomaye démb wane na dal wane na ab yar wane na gëm yàlla aussi te loolu la ñuy xaar si njiitu réew wane na ne aussi fii mu toog xam ne li ko fi teg waaw te xam ne boole jeex day jeex àddina dara saxul yow boo ñëwee defal sa waaw nga dem li nga war a def ko waaw advienne nag que pourra kon loolu moom xam na ko baax a baax te la defe naa ne wax ji waratul bari fi mu nekk nii ndax la nit ñi doon lu mu raat digganteem ak Sonko la ma leen waxoon du dañ ba mu jëfee tàmbali laa leen Diomaye mooy Sonko mooy Diomaye te ba léegi nii gisawoon lu ko dindi te du dañ incha allah rabbi bu soobee yàlla day daañ defar réew mi te réew mi nag new naan amul tànk kanam amul tànk ginnaaw tànk kanam la am fi mu ne nii rek si kanam waaw te bu ñu gisee li xew démb si 4 avril bi ngeen xam ni jàmm ñëwaat na de si réew mi te dana sax incha allah rabbi bu kenn am looy tiit wala looy ragal daañu liggéey réew mi teg ko si yoon teg ko si raay bi ba ñëpp gis seen bopp waaw ku ne daal li ma leen waxoon rek fa nga toog fa nga bay sa wàll si waare liggéey moom fu nit toog mën naa liggéey kon yàlla na yàlla wéral leen wax nag ñun si wàllu ñu féete muy wàllu wér-gu-yaram gi boobu seen xel dal ndax lu përi day la ma daan laaj di ko ñaan borom bi si wàllu faj mi may na ma ko ak li des nag xëy na mooy ma dolli rek yaatal fexe rek lu temps bi xat-xat ñu taral liggéey bi mais bu soobee yàlla day seen xol dina sedd waaw wér-gu-yaram moom bu ñu amee wér day ak gudd fan comme ni ñu koy ñaanale da ngeen wér de incha allah rabbi da ngeen wér da ngeen fi yàgg kon yàlla na yàlla dolli wér doolu naa tamit doolu jàmm réew bi ñu ñaanal ñëpp nag di ñaanal ñi fi yàlla teg tey lii ñu mébét yàlla na su teg jàmm di jàmmi ñëpp di njëriñ ñëpp jërëjëf